Aïcha, il y a rien que Kersa. Aïcha, il y a sa dernière la taille pour gom. Aïcha, badin magin mingi dil toro khol ko bomu ni tot pour lan la. Yow budul dara sax yow. Nga khol ni badin magin mi. Mbok digor la. Bo defé ñu wax, bo deful ñu wax. Sa ñepp dañu yaakaar ne da nga digol dibor genn Aïcha. To umpale ne woné. Aïssa taxaw na la fo xamné mbok taxaw la fa dé da nga ko wax bobu tay ma ngi tok waxuma xamolé luma neex xamolé luma nakari té pourtant ma ngi koy dundu ci kër gi may am luma nakari sama xol di tang may tuddu gudd diko joy fu kenn nekkul man kessé yow do contane ba dab ah bon té buma mënona sor xolé damay wax ngor tedd la ah yoy tamen waxuma wa tontongo o mo lolé dum dem ci biir fi tang na dé ma talal le clim bi nga teud ba ci kanam yi ci biiru worul jeer baat waxna la ci biiru worul deng mëno ko xam yaay ndax bu ma taxawé wax ak yow nga ñak ma kersa melni ku ma bëggu ta tek bëtt te gis nga yaay dina la xamal leen ciégan tank yëkëtiwul téléphoneum wala mu ñëw mom ak ay propre grème ñëw jël sima duma dem